dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. dégg lan lañ ci mën a jàpp ne lii Cheikh Anta moo ko bàyyi xale. benn li xam ne war na soxal yëpp waa Sénégal en 1982 le 4 février 1982 ñu ko bëgg a vérifier vendredi la man mosuma tase Cheikh Anta lu dul vendredi. mu ne ma Babacar est-ce que xam nga ne Ablaye Wade dina nekk président de la République ko góor gi mais loolu nan lay demee ndax kii kilifa yi ci réew mi bëgguñu ko nan lay nekk président mu ne laaj ma rek du man maa tàmbali. ñi koy fal ñi xale yi juddu 1970 de 76 bu ñuy am 18 ans Ablaye Wade daal di nekk président de la République mu ne ma donc fii ñu toll 82 la d'ici 30 ans dina ko nekk ba ñu remplacer ko ci 30 ans yi te yow di nga ko fekkee booba maa ngi ànd ak Xawsu Dieng ak Pati Sey bu dëkk Mbuur ñooñu ne ko ah yow di nga ko da nga ne Babacar dina ko fekkee waaye ñun nag mu ne déedéet yéen ñemewu ma wax seen cas ñemewu ma wax ci suma cas waaye Babacar mii gis naa ne dina ko fekk te fitam yegg na pour ne li ma ko yóbbante mu wax ko waa réew ma ne ko d'accord bi ñu demee ba loolu mu ne ma kii remplacé Ablaye Wade moo tax sax ma tuddal la Ablaye Wade moom Cheikh Anta waaw ma ne ko kii remplacé Ablaye Wade kan la mu ne koo xam ne kii la Sénégal yëpp boo leen laajoon ndax ñu ngi ko doon xaar pour ku nekk président kenn du la ko wax mu ne moom ci boppam boo ko laajoon du la ko wax waaye nag yàlla daf koy indi pour mu teg Sénégal ci yoon mais loolu Babacar bu ko deful musiba bu rëy la ci moom ma ne ko ndax lan mu ne ma ne ko mais man li ma jaaxal lan lay tege Sénégal ci yoon mu ne teg Sénégal ci yoon lu tuuti la na def ay institution yoo xam ni gannaaw kenn dootul jalgati constitution Sénégal loolu laa bëgg te moom moo ko war a def te pourtant Macky Sall bi muy départ exactement loolu loo xam ne moo lay def léegi nag nee na ma bu ko deful ñetti dee ñu ngi koy xaar ma ne ko ah bon ñetti dee de waaw nan la koy benn nit di dee ñetti dee mu ne du di nga ko fekkee yow seede nga bu fekkee ne tegul Sénégal ci yoon dina dem ba xam ni dee bi jiitu mooy moralement il va mourir moralement ma ne ko xaw ma lool wax ko ci wolof mu ne dina dem ba xam ni lépp lu mu wax xale yu tuuti ñooy wax ne day fen de bu ko kenn déglu day fen ma ne ko benn dee la mu ne deuxième dee bi moo di ne day dee politiquement ma ne ko nan lay dee politiquement mu ne du di nga fekkee yow yaay suma seede sawar naa pour di la wax bu boobaa deew politique am day nekk ne day dem ba xam ne ñi mu àndaloon créer parti ñoom lay dàq ci biti jël ñi xam ne ñoo ko gënoon bañ mu taf ci boppam mu ne loolu day politique la mais Cheikh Anta moom nit la wala lan la mu ne ma léegi nag ñetteeli dee bi gëm ko te ñaanal audience nga waxal ma ko lii la Cheikh Anta moo ma ko waxoon en 82 ne yàlla dina la indi nga teg la ci boppu Sénégal waaye li mu la indee loolu dong nga mën a def pour mucc boo ko deful doo mucc moo di lan moo dina nga def ay institution yoo xam ne ça sera verrouillé kenn dootul mën a jalgati constitution Sénégal boo ko deful doo wàcc ak bakkan ci nguur ma ne ko wàcc ak mu ne day dee physiquement ñetti dee yi booboo koy ñetteel bul fàtte abonné ci chaîne bi te nga bës cloche de notification bi mooy tax vidéo buñ dugal nga bokk ci ñi ko njëkk a am te nga aimé vidéo bi dinañu jàppale bu baax ci liggéey